patriote man bokkuma Pastef duma Pastef bokkuma lenn ak Ousmane Sonko lu dul mu yor yat ma yor kuur ñeneen yor jaasi ñeneen yor lépp ñuy xeex pour jële fi nguur gi fi ne te billahi ñu falaat la député ngay attaqué patriote man bokkuma Pastef duma Pastef bokkuma lenn ak Ousmane Sonko lu dul mu yor yat ma yor kuur ñeneen yor jaasi ñeneen yor lépp ñuy xeex pour jële fi nguur gi fi ne te billahi Macky Sall waxoon naa la ko seen TV wallahi wa taalaahi barke yonenti yàlla Muhammad message bi jàll na démb yow doo fi am troisième mandat doo ko am Sénégal kenn du la ko may du kilifa diine du ay opposant du ay sàcc du Mansour Faye sa goro du Marème Faye sa jabar du kenn ku la mën a may troisième mandat fii parce que ñun ñooy population bu Sénégal bàyyi ko xel gis nga ñi lay wër di la wax naan la yow la barke yonent yàlla Muhammad ñun sénégalais yi parce que li tax ma ne la ñun dañoo fekke démb yow yaa taxaw fii topp suñu baay suñu kilifa maître Abdoulaye Wade ne du fi amee troisième mandat ñu topp sa ginnaaw askanu Sénégal ànd ak yow ñu fal la bi ñu la falee amoo dara looy def sénégalais yi lu dul toroxal ki nga xamante ni yow pouvoir boo mës a am moom moo la ko jox muy papa Abdoulaye Wade ca laa fekk woon ne leen kii tekkiwul dara te du nitu dara nit ñi naan saagakat bi man barke Serigne Fallou Mbacké ci njaboot bu baax laa juddoo sama yaay loolu la sant sama papa Diouf la sant bu ngeen déggee ma ne sama yaay loolu la sant sama papa Diouf la sant demal nga topp xare Serigne Touba bi nga làmbatu ñi àndoon ak moom ci xare bi moo tax dañuy xare ba keroog ñuy dee te xoolal sëtu Demba War Sall ñun ba sañu maam yi di xare yow Macky Sall sa maam Demba War Sall mi ngi topp ci àll bi di sàcc nagu sëñ Modou Moussa Faye di rey taalibe yi histoire fi lañu fekk munoo ñoo jaaxal ku dul yow munu ñoo jaaxal li ma lay xamal nag man ak Baye Fall yi ma àndal ak sama kilifa di sama sëriñ di sama cheikh duñ la bàyyi mukk ci li nga nekkee parce que boo demee yow ba fii ci biir Sénégal munatoo am kenn ku la wekk kenn ku la wekk ñu dul ñi nga xamante ni ñoom ngay sàcc suñu alal di leen ko jox may wax nga taxawal gouvernement boo xamante ni da nga ne gouvernement de combattant non gouvernement de mensonge fen toroxal askan bi sàcc alalu askan bi te ñoom ñëpp dinañ tëj seen làmmiñ barke Serigne Fallou man maa leen ko wax parce que xoolal heure bi day jot heure bi egsi na ay weer moo la fi dese te weer yooyu la fi dese jigéen ñi nga xam ne ñoom nga jël dugal leen ci assemblée bi defe ne ñoom mën nañoo jóg dal suñu kaw benn message jàll na fi may daaneele mooy seytaane gi may wax mais yéen askanu Sénégal yéen fan ngeen nekkoon jamono bi nga xamante ni Mame Diarra Fam député APR moo jóg fekk ko mu taxaw mu dóor ko pour bañ mu daanu yéen organisation yi wax ne da ngeen di défendre jigéen yéen fan ngeen nekkoon bi nga xamante ni Mame Diarra Fam député APR moo taxaw dóor ko pour bañ mu daanu Baye Fall yi l'hypocrisie li américain di wax l'hypocrisie maanaam hypocrite ba dof nekk hypocrite ba mujj nekk ab dof bu mu leen dal yéen sénégalais yi xam nga lu tax dañu toll foo xamante ni ci Sénégal
ku ci nekk am na lu la naqari ci sa waajur te li la naqari ci sa waajur du nàmpal bi mu la nàmpal wala ni mu la solele ay yére wala leneen lenn dong moo la naqari mooy lijjantil sa bopp rek. man loolu moo ma naqari ci samay waajur parce que ñoom dañ doon wax lijjantil sa bopp rek ñoom ñuy lijjanti seen bopp rek fàtte askan bi kenn xeexalul askan bi te boobu maam Borom Touba toogul woon ne day lijjanti boppam rek maam Alaaji Maalik toogul woon ne day lijjanti boppam rek kenn koo xamante ni kilifa nga fii bu ñu wekk mbaa ñu yëkkati la Sénégal tooguloo woon ne da ngay taxaw rek pour sa bopp amul. moo tax ngeen leen di waate man su ma nee nii sama dënd ne barke Serigne Bamba lii gën a ëpp farata ci fëgg bi may fëgg sama dënn mooy ma xool jikko yi ak doxin bi ak waxin bi ak jëf yi nga xamante ni moom la Serigne Bamba doon jëf mooy xeexal askanam moo ko tax a dem ci géej gi ak keneen ak keneen ak keneen kon yéen ku ciy toog di fëgg sa dënn naan man Serigne Bamba wala man ci njabootam laa bokk heure bi askanu Sénégal di sonn te taxawuloo nga wax ci loolu barke Serigne Touba Mbacke boo demee yow ma xiyam di nga ko jëflante Serigne Touba parce que Serigne Touba moo ne woon aw ma lu dul sama taalibe